gaaw leen gaaw abonné ci seen bii di Tapha Production ndax Tapha Production si li leen neex rek lay ñëw jërë ngeen jëf. عبدت رب العالمين مع الأمين والأمين وانخاد سبره الأمين لكلكلي وجسدي nit bàyyi ak juróom ba mu róor ci toolu jàmbur ci ak guddi ba yàq fa lu bare bare ba mu yàqee lu ëpp ca mbay ma nag ñu xëy di àtte wu ci yonent yàlla Daawuda alayhi salaam bi ñëwee borom mbay mi ne ko man de dama bay sama mbay ba mu toll ci war a ñor te moom rek laa yaakaaroon a dunde kii bàyyi ak juróom ci guddi gi mu ñëw ba yàq mbay mépp loolu nag moom lañ bëgg yow mi yonent yàlla bi nga àtteel nu ko ba xam nan laay def ba jot sama àq te saase Daawuda àtte ba mu ci joxe mooy ni kon borom mbay mi dañ koy jox jur gi léegi ginnaaw jur gi borom jur gi yàq na mbayum jàmbur te mbay mi moom rek la borom yaakaaroon fa wecce dinde kon dañuy nangu jur gi jox ko borom mbay mi léegi loolu mooy àtte daal di nangu jur ga jox ko borom mbay mi ko demal ak moom bañ génnee fekk Souleymane nii doom yi ci bunt bi mu laaj leen ana lu ko sama baay àtte ñu leeral ko àtte boobu yi mun leen man de bu fekkoon ni maa toog ci jotaay bi mu toog ni mu ko àtte duma ko ni àtte bañ waxee wax ja ba mu àgg ci Daawuda mu laaj mu woo ko ba mu ñëw mu ne ko maa ngi lay ñaan ci àq njiral ji ma la jot ak àq yonente gii ma doon nga wax ma bu fekkoon ni yow yaa fi toog di àtte nan nga koy àtte Souleymane ne ko bu fekkoon man maay àtte damay fab jur gi jox ko borom mbay feeg at te borom jur gi nga xamante ne moom la ak juróom yàq mbayum jàmbur ñu jox ko mbay mi mu di ko yëwee na laat feeg at nag lu fi jur gi jur ak njariñ la ca li ci waroon a am rek borom mbay mi fab ko jariñoo ko te borom jur gi bu defaree mbay mi ba mu àgg fa fu mel ni fa ko ak juróom yàqe woon léegi ñu fabaat jur gi delloo si ko borom mbay mi te borom mbay mi delluwaat ci ab toolam man àtte boobu laa ci am léegi Daawuda daal ne ko àtte boobu nga àtte moo gën a jub àtte bii ma àtte woon loolu yi moo tax yàlla wax ci alquran ni fa fahamnaaha Souleymane àtte bi ñoom ñaar ñoo ko seqoon waaye la cay ak dégg ko rafet Souleymane laa ko jox daa cay teg nag ni wa kullan aataynaa hukman wa ilma daal ñun ñaar ñëpp nag kenn ku ci ne am nga ab àtte kenn ku ci ne am nga xam-xam waaye àtte bu jub bi ci mbay moom yi dal Souleymane laa ko feeñalal loolu yi mooy li doxoon diggante Souleymane ak Daawuda ca àtte ba ci jamono bi Souleymane di doon gone biñ demee nag ba Daawuda war a toll ci ak mujjam di tànn ku ko wuutu ci nguur gi ni mu tànne woon Souleymane ak fan la jaar ba tànn ko ak nan la ko tànne ak xew-xew ya ca xew moom la ñuy bëgg a nettali nii Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ni yàlla tabaraka wa taala dafa wàccee ab téere ci asamaan wàccee ko ci Daawuda téere ba ñu kaste ko lu mat fukki masala ak ñett nekk yàlla wax yu Daawuda ni ko laajal sa doom ji Souleymane lii nekk ci biir téere bi bu fekkee laaj nga ko mu tontu la masala yi ci nekk kon mooy ki la war a wutu sa gannaaw Daawuda dal di woolu juróom-ñaar fukki borom xam-xam woo juróom-ñaar fukki jaamukati yàlla indi Souleymane mu toog ci seen kanam Daawuda daal di wax Souleymane ni ko yow sama doom de yàlla dafa wàccee ci man ab téere boo xamante ni ay masala da cee nekk mu digal ma laaj la masala yooyu bu fekkee tontu nga ko yaa ma war a wóotu ci sama gannaaw nee na Souleymane ni ko laajal li nga bëgg a laaj wa ma tawfiqiya illa billah ndax man te ci yàlla rek laa sukkandikoo bu yàlla dogalee ma tontu ko yàlla bu ma ko tontu tit yàlla sama yoon nekk waaye nag laajal mu ni ko fukki laaj ak ñaar yi mooy yi ma lay bëgg a wax ba ci jëkk mooy ana lan moo gën a jege ci yëf yi mbir mi gën a jege ci nit ñi mum doon mbir mi gën a sori nit ñi ana mum doon ana yëf yi lan moo ci gën a wéttaliku ak lan moo ci gën a wéet ak lan moo gën a rafet ci mbiri adduna yi ak lan moo ci gën a ñaaw ak lan moo gën a néew ci mbir yi ak lan moo ci ëpp ak ñaar yi nga xamante ne ñuy taxaw la
ñaari way taxaw lañ duñ toog ba mukk ak ñaar yi nga xamante ne dañuy dox duñ taxaw ba mukk ak ñaar yi nga xamante ne dañoo société séddoo mbir ca digg ba rek kenn ëppalewut sa morom ñaar yooyu ñan la ak ñaar ñi nga xamante ne dañoo bañante goo xam ne duñ dëppoo ba mukk ak mbir mi nga xam ni bu fekkee ni nit ki jàpp na ci mujj ga ak xéewal lay doon akuk cant ak lan mooy mbir mi nga xamante ne bu ca nit ka jàppee jaar ca fokk rek dina am lu ko naqari ci mujj yonent Yàlla Suleymaan daal di tontu laaj yooyu ko Daawuda laaj mu tontu ko ni ko mbir mi gën a jege ci mbir yi mooy alaaxira mbir mi gën a sori ci mbir yi mooy lu la faat ci àdduna li gën a wétliku mooy yaram wu amagu ruux li gën a wéet ci àdduna mooy yaram wu ak ruux nekkut li gën a rafet ci mbir yi mooy ngëm ci ginnaaw kéefar ci ginnaaw wedd li gën a bon ci yëf yi mooy ak wedd ci ginnaaw ngëm li gën a néew ci yëf yi mooy yàqin am kóolute am yàqin ci mbir li gën a bari ci mbir yi mooy sikki sàkk ñaar yi nga xamante ne dañoo taxaw te duñ toog ba mukk mooy asamaan ak suuf ñaar yi nga xamante ne dañuy dox te duñ taxaw ba mukk mooy weer ak jant mu ne ko ñaar yi nga xamante ne dañoo société kenn ëppalewul sa morom ñu séddoo ko ca digg ba mooy guddeeg bëccëg ñaari way bañante yi nga xamante ne kenn ku ne dangaa bañ sa morom mooy dund ak dee mu ne ko mbir mi nga xam ne nag bu fekkee nit jaar na ca dana sant ak mujjam mooy lewet fa nga mere boo meree nga jëfandikoo ci ak lewet mbir mi nga xamante ne ku ca jaar mujj ga dana ca am lu ko naqari mooy ëppal ci biirum mer bi nga xamante ne Suleymaan tontu na tontu yooyu yëpp it ñu door a fab téere ba dindi kaste gañ ko kaste woon bañ ko xoolee gis ni mboolem tontu yi mu ca tontu rek noonu la wàcce nekk ci biir téere boobu na mu wàcce jóge ci yàlla rek noonu la ko tontu nee na boroom xam-xam yëpp ak labbe yi daal di daje ni ko nag duñ d'accord agun te du dañ koo jox benn laaj suñu laaju bopp bu fekkee tontu na ko daal dana mën a doon sa wóotaat ci sa gannaaw waaye bu ko tontuwul nag dañ ci d'accord kon ñun ñëpp ñooy tànn rek ku lu neex ñu teg ko nee na mu ne leen laaj leen li ngeen bëgg ndax man day ci yàlla rek laa sukkandiku Suleymaan wax leen loolu ñu ne Suleymaan ana lan mooy li nga xam ne bu yëwénee ci nit ki lépp ci nit ki dina yëwén waaye bu ca yàqoo lépp ci nit ki dina yàqu loolu mooy lan Suleymaan di leen loolu mooy xol ab xol mooy li nga xamante ne bu baaxee ci nit léppam baax bu bonee léppam bon bi mu tontu loolu nag Daawuda alayhi salaam daal di yéeg minbar bi daal di sant yàlla tagg ko daal di leen wax ni leen nag yàlla kat digal na ma wuutal ci Suleymaan gannaaw bu ma faatu kon atte boobu mooy atte bi jóge ci yàlla te mooy li war a dox nee na waa Banu Israël yëpp daal di coow loolu doon coow lu bari bari ci ñoom ñu daal di wax ni ngóor soo xamante ne bëkk démb njaay la fi juddu ñi ko mag fuufa ngi fi ñi ko gën fuufa ngi fi ñi ko ëpp xam-xama ngi fi dal waru fee mën a toog di doon buur gannaaw bu fi Daawuda jóge loolu daal wërta mën a nekk biñu defee loolu ba coow li bari Daawuda woo leen ñoom ñëpp dajale borom xam-xam ya ak encadrement gouvernement bi ñëpp ni leen gis naa ni li ma def li ma sama borom digal ma wax ko dafa mel ni da ngeen ci àndut waaye léegi kon tegtal bi ma leen di joxaat mooy da ngeen di indi kenn ku ne yàpp waa nga daan yor seeni yàpp da ngeen koy indi buñ ko indee jëmbat ko fii bu bët setee ku ci aw yatam sëq am ay xob rek kooku mooy ki ma war a wutu ñu daal di d'accord ci àtte boobu kenn ku ne indi aw yat Suleymaan indi aw yatam ñu fab ko jëmbat ko fenn daal di fab ay borom xam-xam ñu aar ko kenn bañ faa jaar ba bët set bañ xëyee gis ni ñoom ñëpp seeni yat dafa continuer di doon yat waaye yatu Suleymaan moom dafa daal di soppi ko ak garab sëq am ay cat léegi mu daal di leen àtte bi mooy àtte bi yàlla àtte ci yéen ndax lim def mooy ni moo ma war a wóotu sama gannaaw loolu nag ba mu ko defee Banu Israël yëpp door a d'accord ci Suleymaan war a wóotu baayam Daawuda alayhi salaam ginnaaw bi loolu yi amee Daawuda déclaré ne Suleymaan moo koy wutu Suleymaan dafa daal di takk soxna daal di dem nëbbu ji nag bañ a jaxasoog nit ñi daal di continuer rek di sàkku xam-xam continuer it di jaamu yàlla nekk ci loolu yi ba benn bi soxnaam ne ko waaw man de awma dara lu ma naqari ci yow sa jikko yëpp jikko yu rafet la
ku la ëpp xam-xam it xawma waaye nag am na benn jikko rek laa gis yow boo xam neexuma mooy dangaa amut alal ñàkk alal gii daal coono dund bi ñuy coono dal moom rek moo ma naqari moo tee nga woon saa boo xëyee nga dugg ci marché bi di fa sàkku wërsëg ndax mën naa am nga daje faak loolu yàlla wërsëgale waaye di sàkku rek di jàng ka jàmm yàlla rek loolu dafa métti Souleymane ne ko man di wax dëgg ooma benn métier bu ma xam ooma benn liggéey bu ma xam bu dul lii may def muy njàng waaye nag bu subaa ma def ma seet ba xam te suba sax mu dem ci marché ba mu demee liggéey buñ ko won rek du mën booba mu làmbatu ci liggéey yu bare bari mu làmb ko waaye benn ci bu mën a jël bu mën rek amut ba mu ñibbisee indi loxoy kese bisu ñaareel ba soxna si ni ko da ngay làmbi wetu géej gi ba xam mu dem ci géej gi ca tefas la gis fa ab rabbukat buy rabbu mu ñaan ko ne ko ndax mën naa laa jàppale dimbale la ci lii ngay rabbu bu ko defee saa bu ma ànd ak yow ba ngoon jot nga jox ma dara mu ni ko waaw rabbukat bi ko waaw loolu mën naa cee ànd ak yow Souleymane continué di ko dimbale ba mu rëbb ba ngoon rëbb bi fab ñaari jën jox ko Souleymane jël ñaari jën yooyu daal di sant yàlla ba mu xottee biiru benn jën ba mu fekk ca ab jaaro ca biir jën wa mu fab jaaro boobu yi daal koy sol ba bu ko solee mu mel ni serub nguur gépp dafa nekk ci jaaro boobu yi ba mu ñëwee indil ñaari jën yi soxna si bëgg ci lool bi mu solee jaaro bi rek njanaaw yeeg ngelaw leeg lépp yàlla tàggatal ko ñu ñëw rek daal di ñëw nekk ci wetam wër ko daj ko kapp ci biir loolu bi mu solee jaaro bi it yàlla daal koy xamal làmmiñu njanaaw yi li picc yi sab lépp mu di ko xam foofee fa la waxee ni yaa ayyuhan naasu ullimna mantiqa tayri wa utina min kulli shay loolu la yàlla jubloo junj ci alxuraan di wax ne Souleymane ba mu doon ne Daawuda dafa wax ni xamal nañ ñu làkk picc yi te lenn lu ne am may nañ ko bi mu defee loolu yi nag mboolem tëyu gi daan am ci buur yi lépp daal di dajee ci moom nit ñi daal di am ci moom cofeel nga xamante ne ak ngoram foofu la tàmbalee bi bàyyam faatoo mu ànd ak soxna soosi daal di dem ci dëkk ba ñuy wax Istaxr mu ni faatu Daawuda ak nam deme ku ñuy wax al Cheikh Abou Sayid dafa wax ne dégg naa ci al Cheikh Abou Omar al Farabi mu wax ni Daawuda alayhi salaam da daan def su demee bay bëgg a tëdd dafa am benn jëbeer kenn ci jaam yi koo xamante ni mooy tëj bunti kër gépp dajale caabi yëpp indil ko mu teg ko ci ron ngegenaayam door a continuer di def ab dogam ci jaamu yàlla bu noppee tëdd nelaw ci kaw caabi yooyu benn bis ñu tëj bunti kër gépp indil ko caabi yi moom ma daan indi caabi ji mu daal di dem di nelaw yi ba muy dem di nelaw yi gis benn waay bu taxaw ci digg kër gi moom jigéen jooju mu wax waaja ne ko waaw ana lu la dugal ci kër gi ndax borom kër gi de ku fiir la na nga moytu nag ndax man la digal ma dajale caabi yëpp tëj ko yëg ko te booba jàpp nañ ñëpp tëri na kon nag na nga moytu kooku ne ko man maay ki nga xam ni danaa tàbbi këri boor yi ci lu dul ñu dama jox seen ndigal man maay tàbbi ci këri boor yi ci lu dul may sàkku ndigal ci ñoom bi jibéer bi di wax ak jëmm jooji loolu yi daaw da dégg waxante wa te booba mi ngi woon ci mihrab bi taxaw di dégg bi mu déggee wax jooju rek la daal di tiit daal di lox daal di wax jigéen ji ne ko andil ma kooku fi di wax jigéen ji ànd ak kooka ba ñëw daawoo da ne ko ana lu la dugal ci kër gi ci waxtu wi ci lu dul ngay am benn autorisation te kenn digalu la ko jëmm ja tontu ko ne ko man ni maay dugg ci këri buur yi ci lu dul may sàkku ndigal ci lu dul may am ci ndigal ci ñoom it daawoo da xelam dellu si mu ne ko kon yoway malakul mawt jëmm ja ne ko waaw man nii maay malakul mawt mu ne ko waaw dangaa ñëw di siyaare si wala dangaa ñëw di jël si roobi mu ne ko damaa ñëw di jël si roobi daawat ni ko waaw mën a woon a yebal ay ndaw ñu leeraloon ma ko bu ko defee ma mën a préparé de jëkk ngay ak da ngay jëf-jëkk bett ma ni rek waa ji ne ko yebal naa fi ay ndaw yu bare bare waaye yaa leen seetlu mu ne ko ana ñoo fi ma sa yebal mu ne ko ana sa baay ndax ana sa baay ma tuddoon Aïcha ana sa yaay ana sa mbokk diw ana sa dëkkandoo bi dëkkoon fii tudd diw
ana diw mu ne ko ñoom ñëpp faatu na mu ne ko xanaa xamoon ni ñoom ñooñu samay ndaw lañ yoo xamante ni dama leen yónni woon ci yow te tur bi ci yow la jëm si woon te xanaa xamoon ni tur bi buñ jàllee ci yow la jëm si nee na loolu yi la malakul mawti waxante ak Daawuda door a jël ak room nee na loolu ci max naa moom yi ci la Abubakar Siddiq radiyallahu anhu di waxee ni nit de du dañ di tàgge ba bis mu doon kañuy tàgge moom loolu yi la benn waykat wax na wa iza xamalta ila alquburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu mooy saa boo yanoo ab néew jëme ko ca bàmmeel yi day na nga xam ne gannaaw néew boobu ku ñuy yanu ngay doon yow mu di yanu wa ida wulita umura qawmin muddatan fa'lam bi annaka anhum ma'zulu saa buñ la falee nga jiite aw nit ab diirit na nga xam ne gannaaw bu diir boobu bii ñu la war a far joxee di fokk ku ñuy folli ngay doon nee na gannaaw bu mu faatoo loolu yi ci la yàlla waxee ni wa warisa Suleymaanu Daawuda yaani nubuwwatahu nee na nag Suleymaan daal di donn Daawuda mooy donn na nubuwa ga doon ab yonant donn na xikma ba doon ab xakim donn na xam-xam ba woon ca moom doon aalim donn na mulk nguur ga newoon ci moom it doon al malik te booba Suleymaan ku bari woon ay doom la amoon na ci maanaam Daawuda ku bari woon ay doom la amoon na ci ay doom lu mat fukki doom ak juróom-ñeent waaye moom mii la yàlla def mu war a wuutu baayam ndax moo doon xam-xam ba doon xikma ba doon nubuwwa ga ki ñu wax mu xaatil wax na ne Suleymaan moo gënoon a mage sax baayam ak nguur moo ëppale woon baayam ak nguur ginnaaw bu mu toogee waaye nag moo ko dàqoon a atte it waaye ci biir loolu nag Daawuda mi doonoon baayam moo ko gënoon a tar ak jaamu yàlla nee na Daawuda jamono bi ko yàlla jox nguur gi mi ngi toll ci fukki at ak ñett wax leen Daawuda jamono bi muy doon buur am fukki at ak ñett yooyu mi ngi yëlifoon li tàmbale ci Saam ba dëkk ba ñuy wax Istaxar waaye am na ci borom xam-xam ñu wax ni Daawud Suleymaan ak nguuram yaatu woon na ba adduna bépp moo ko yëlifoon ki ñuy wax Mujaahid jële na ci Ibnu Abbas mu wax ni buur yi masa moom adduna bépp ñeent lañ ñaar ñi ay jullit lañu ñaar ñi ay yéefar lañu ñaari jullit yi masa yilif adduna bépp mooy Suleymaan ak Zulqarnayn ñaari yéefar yi masa yilif adduna bépp mooy Namroos ibnu Kanaan ak kañuy wax Baxtansar melaw Suleymaan wax boobu mu Munabbih ak Kaabul Ahbaar dañoo wax ne Suleymaan de ku xees la woon ku amoon yaram la woon ku leer la woon ku taaru la woon ku bari kawar la woon jamono bu ne yére yu weex la daan sol ku daan toroxlu la moom Suleymaan ku daan jaxasoo la ak miskin yi di toog ak ñoom buñ ko masaan di wax loolu it day wax ni miskin gu toog ak ay miskin rek laa nee na Suleymaan moom it jamono bi bàyyam di nekk ci biir di dund mooy Daawuda daana diisoog moom ci mbir yu baree bari ànd ak li muy doon ko ne nag waaye nag ci biir loolu lépp dafa yoroon xel mu gudd mu yaatu am xam-xam bu baree bari moo tax bàyyam daan diisoog moom ci mbir yu bari di waxtaan ak moom ci mbir yu baree bari yàlla li mu jagleel Suleymaan ci ak nguuram ci ay xeeti may ak xeeti daraj ci la xëy ni wala xad aataynaa Daawuda wa Suleymaana ilma wa qaala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminin mun yàlla dafa wax ci alquran ni may naa Daawuda ak Suleymaan xam-xam ñu wax ni sant nañu yàlla mi nga xam ne moo nu gënal ci kaw ñu bari ci ay jaamam yi doon ay jullit Suleymaan ñaanoon na yàlla ni ko rabbi xfir li wa hab li mulkan laa yambagi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab yàlla nag ma jéggal te may ma nguur goo xam ne du yàll ci ñeel kenn sama gannaaw ndax yow di yeewee may waa kon bi nga xam ne lu ko neex dana ko mën na ko may ñaan googu mu ñaan yàlla wuyu ñaanam googu yi teral ko may ko ay jagle yoo xamante ni mosu koo may kenn ci mbindeef yi ci ñi ko jëkkoon du ko mayaat kenn ci mbindeef yi ci ñi ñëw ci ginnaaw ndax bokk na ci lim ko may tàggatal na ko ngelaw li comme ni ko yàlla wax ci alxuraan ne fa saxarnaa lahu riiha tajri bi amrihi ruxaan xaytu asaaba
yàlla tàggatal wax na ni tàggatal nañ ko ngelaw li muy dox ak moom di ko yóbbu fu mu ko soob fu Suleymaan bëgg rek ngelaw li mën na ko faa yóbbu xaytu asaaba mooy xaytu araada ci loxatul làkk bi ñuy wax amiyar ki ñuy wax Muhammad ibnu Ishaq ak ñeneen ci borom xam-xam histoire yi dañoo wax ni Suleymaan dafa doon benn waay boo xamante ni ku bari woon ay xare la daanaka dawul toog fu mu toll rek mi ngi programme ay guerre yu ñu war di guerre dawul dégg mukk ci ab béréb benn buur bu ñu wax ne mi ngi ci barab sàngam ci kaw suuf nekk ci jenn diine judul diine islam te du dem na guerre ak moom ba toroxal ko not ko dugal ko ci diine ji mu wax nañu saab masaan jóg bëgg a xare ji ba dajale soldaar yépp ba ñu dajaloo moom ñu andil ko lu mel ni ab tànt boobu ñu defal ko fi ab lal bu ko defee nit ñëpp ñu wër ko ñu andi dabba yépp ak jumtukaayu xare yépp ñu andi ko mu wër ko saa bu loolu masaan am day daal di digal ngelaw li mu daal di rëddi buñ dajalee ñoom ñëpp ci benn tànt def lu mel ni tef ba dajaloo fa ñoom ñëpp ak jumtukaay yëpp rek day digal ngelaw li mu ñëw ni ko yëkkat daal di naaw ak moom ba ca béréb ba mu bëggoon a jëm bu demee wàccee ko foofu loolu yi bokk na ci li ko yàlla defaloon ci ay may muy tàggatal ko ngelaw li ba mu ko yóbbu fu mu bëgg loolu yi la alxuraan bind ni wali suleymaana riiha xuduwuha shahrun wa rawaahuha shahr may nanu Suleymaan ngelaw li ba am xëyam weer la daan doon ci ñay xëy di ko dox mbaa ñu koy war am ngoon tamit weer wu ñuy xëy di ko dox mbaa ñu xëy di ko war mbaa ñu gont di ko war loolu xëyum weer lay maanaam doxub weer lay xëye ngontul weer la war a xëy ndax tàggat gi ko yàlla tàggatal ngelaw li ku ñuy wax Ibnu Isxaaq wax na ni dañ ko nett li ni ko am na benn waaye bu wàcc ci wetu dexu Dijla dex gi ñuy wax Dijla ci booru Égypte dafa am benn waaye bu fa wàcc fekk fa ab téere boo xam ne dañ koo bind te ka ko bind kenn ci àndaale Suleymaan dafa xamut nag ka ko bind benn muy ci jënn yi mbaa muy ci nit ñi dal waaye àndaale Suleymaan dal ñoo bindoon mbind moom ma ngi ca bind ni nahnu nasalnaahu wa ma banaynaahu nun dey noo fi wàcc dëkke ko waaye tabaxunu ko woon ab tabax la rek buñ fi fekk wa kaana mabniyan wajadnaahu ab tabax la buñ fi fekk rek te bi ñuy xëy ñi ngi xëyee dëkk ba ñuy wax istaxr saa buñ xëyee istaxr danañ gont dem fanaane saam insha allah nee na loolu yi la fekk ñu bind ko ca kayit wa wax nañ ne Suleymaan bu masaan war ngelaw loolu yi di dem ci ay dëkk day digal ngelaw li ba bu àggee ci mbayum jàmbur mbaa tooli jàmbur bu mu fa yàq dara noonu mu ko digale noonu la ko ngelaw li di jëfandikoo bokk na ci may yi yàlla mayoon Suleymaan ñu wax Muqaatil wax na ni seytaane yi dañoo ràbbaloon Suleymaan ab tappi boo xamante ni guddi na farsa yaatoo farsa tappi boobu tappi wurus la daanañ ko defaral ab minbar boo xamante ni minbaru wurus lay doon ci digg tappi boobu bu toogee ci kaw minbar boobu ñetti junni see si wurus danañ ko wër ak xaalis bu ko defee ambiya yi toog ci see si wurus yi boroom xam-xam yi dul ay yonant toog ci see si xaalis yi nit ñi wër leen buñ leen wëree ba daj kap jinne yi door a wëraat nit ñi ak seytaan yi bu ko defee picc yi kenn ku ci ne da ngay indi mel ni picc mu ci ne am na foo war a taxaw firi say laaf tiim leen ngir jant bi mën a bañ a agsi ci ñoom nguur gi noonu la ko yàlla tàggatale woon moo wax ni ci biir
mu xaskar boobu ci biir soldaar yi ñu ànd di dox benn bis ñu ànd di dox benn bis yàlla wax yu ko te booba mi ngi war ci ngelaw li nekk ci diggante asamaan ak suuf yàlla ne ko dollil naa la sag nguur ndax lépp lu waxati ci mbindeef yi rek da nga xam làkk boo mu waxee lépp lu waxati ak fu mu mën di waxee rek ngelaw li dana la andil loolee wax firil la ko ba nga xam la wax ak la mu wax bokk na ci li ko yàlla may xamal gu mu ko xamal làkku picc yi xamal ko làkku xorondoom làkku picc yi mooy loolu moo wax ne ullim naa mantiqa tayri benn bisit mu amasa ànd ak groupe bi ñuy dox ba àgg ci xuru xorondoom mu dégg xorondoom muy wax ni yaa ayyuhan namlu udxuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun benn xorondoom muy wax ni yéen xorondoom yi dugg leen ci seeni kër bala leen Suleymaan a moxañe yéen ak Suleymaan ak i soldaaram bala ñu leen a moxañe te duñu yëg sax ni moxañe nañ leen Suleymaan dégg waxi xorondoom boobu daal di muñ ngir yéemu gum yéemu ci loolu ko yàlla may daa ciy teg ni rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya yàlla yàlla nag ma may xéwal ji nga ma xéwale ma sant la ko xéwal ji nga ma xéwale maag sama ñaari wajur yàlla nag ma mën a may ma sant la ko waaye loolu rek ci des wax nañ ni benn bisit toog na ba mu jàgg am picc ci sab Suleymaan ne xam ngeen picc moom yi li mu wax ñu ne ko déedéet mu ne dafa wax ni jur leen ngir dee tabax leen ngirug ràpp lu ngeen mën di jur di li ngeen di jur ci dee la jëm waaye li ngeen di tabaxit ci ak ràpp rek la jëm loolu la picc mi wax benn bis mu toog am lu sab meneen picc mu sab Suleymaan ni ndax xam ngeen li mu wax ñu ne ko déedéet mu leen dafa wax ni aka neexoon mbindeef yi bindeefu leen ndax li ñu nekk ci ak ma yàlla benn bis am picc sab mu wax ni sab picc mi di sab xam ngeen lu mu wax ñu ne ko déedéet mu wax ni dafa wax ni yow doomu aadama de li nga diine woo rek noonu lañu lay faye loo jëf rek moom lañ lay fay benn bis picc mi wax hudhud sab te mooy Musaa Njubru mu wax ni xam ngeen lu picc mi waxe ñu ne ko déedéet mu ni dafa wax ni man laa yarham laa yurham ku dul yërëme deefu la yërëm meneen picc sab mun leen xam ngeen lu mu waxa ñu ne ko déedéet mu ni dafa wax ni jéggalu leen yàlla yéen way bokkaale yi yéen way tooñ yi am beneen picc mu sab Suleymaan laaj ni ndax xam ngeen lu mu wax ñu ni ko déedéet mu wax ni dafa wax ni lépp luy dund rek dana dee lépp lu yeesit ci màggat li jëm am meneen picc mu sab Suleymaan ndax xam ngeen li mu wax ñu ni ko déedéet mu ne dafa wax ni def leen lu baax ndax da ngeen ko fekk ci seen kanam lu ngeen def ci lu baax rek def ngeen ko fay am ta tax sab Suleymaan ndax li muy wax xam ngeen ko ñu ne ko déedéet mu ne day wax ne subhaana rabbiyal a'la mil a samaihi wa mil a ardihi muy day wax ne sab mooy soril naa yàlla lépp lu yëlewut ak moom di ko sabal lu fees asamaan ak lu fees suuf am meneen picc mu sab Suleymaan ndax li muy wax xam ngeen ko ñu ne ko déedéet mu ne day wax ne subhaanal hayyil lazii laa yamuutu abadan tudd naa sellug yàlla miy dund te du dee ba mukk ab baaxañ sab mu ne ndax xam ngeen baaxañ bi lu mu wax ñu ne ko déedéet mu ne dafa wax ni yal na yàlla rëbbu tooñkat yi am beneen picc mu sab mu ne ndax xam ngeen li mu wax ñu ne ko déedéet mu ne dafa wax ni luy dund rek dana dee lépp dana alku ba mu des jëm yàlla am muus sab mu ne ndax xam ngeen li muus mi wax ñu ni ko déedéet mu ne dafa wax ne tuskara ñeel na koo xam ne àdduna dafay sa itte ñu ne muus mi loolu la ñuy ñëw mbott ngoo mu ne xam ngeen li mu wax ñu ni ko déedéet mu ne day wax ne subhaana rabbiyal quddus tudd naa sellu sama borom mi aji sellal loolu yi bokk na ci xibaar yi ñu xibaar ci ullim naa mantiqa tayri jooju yàlla nettali ci alquran wax ne Suleymaan wax na mbooloo ma ñu leen xamal nañ ma làkk picc
ba tax na lépp lu sab bu ko déggee dana leen mën a wax ni leen loolu yi nangam la ci jublu wax nañu Suleymaan benn bis génn na di sàkkum ndox maanaam génn ca ëtt ba di julli ngir di baaw naan mbooloom nit ñëpp ànd ak moom ak mbooloom jinne ñëpp ànd ak moom nee na aw xorandoom romb fa Suleymaan dégg soo xorandoom moomu di wax ni allahumma yow buur bi ana xalqun min xalqika man day mbindeef laa ci say mbindeef laa xinaa lanaa an rizqika te it uma genn doylu walit sa wërsëg fu ma mën a amee wërsëg rek yaa ma ko wërsëgal falaatu waaxis naa bis na bani adama kon yàlla boo nu jàppee bàkkaari doomu adama yi ñuy bàkkaaru ba tax nga téye ndox mi waas xinaa yàlla na nga nu mànd Suleymaan taw bi dafa tëju woon ba mu ànd ak mbooloom ñu dem ci julliwukaay ba di julli ngir di ñaan yàlla mu may leen am ndox mu dégg xorandoom muy wax loolu di wax ni yow yàlla nun day ay mbindeef lañu gis aw xorandoom woo dee wax ni yàlla nun day ay mbindeef lañu bokk ci say mbindeef te it duñu am mukk wenn wërsëg wutul sa wërsëg kon yàlla boo nu jàppee bàkkaari doomu aadama yi yàlla na nga nu màndal nee na bi mu waxee loolu Suleymaan daal di wax ñi ko wër ni leen dellu leen ndax màndal nañ leen ci ñaanuk ñeneen ñu dul yéen ñaanuk xorandoom woowu la yàlla wuyu ba daal leen di sottil am ndox wax nañ ni Suleymaan am na benn xorandoom boo masa yéeg ci kawam Suleymaan jël ko sànni ci suuf mu rot xorandoom moo daal di wëlbati ko ni ko waaw ñuy cong mu teŋ ak gi jàpp gu tar moom lan la xanaa xamu ni man ni jaamu yàlla ni ngay jaamu laa man jaamu bu jigéen laa bi mu ko waxee loolu yi Suleymaan daal di xam bam xamuli ko ni andi leen ma xorandoom wa ñu andi xorandoom wa Suleymaan laaj ko soo xorandoom wi ni ko sama der di lu woyof la sama yaram wi it xorandoom wi ni ko sama der lu woyof la sama yaram wi it lu doyadi la nga jàpp ma sànni ma Suleymaan daal ni ko jéggal waaye ci sartu nga bañatee xoolee àdduna xooli nu cofeel te bañatee sóobu ci say bànneex ak ci say ree booy reeti it nga bañ a ree ba kekku te sa daraja ji it nga bañ ko wane ci kenn nga bañatee won kenn daraja ji nga am Suleymaan ni ko def naa loolu yi xorandoom wi ni ko kon jéggal naa la loolu bokk na ci xibaar yi ñu andi ji dox ci diggante Suleymaan ak dabba yi nga xamante ne ñooy dox ci kaw suuf muy diggante xorandoom yi ak yu demee na ñoom boroom xam-xam histoire yi ñu wax ni benn bi ni mu daan toogee ci sees bi nga xam ne bu toogee ci sees bi muy àttee lu mat ñetti junni sees la ñuy teg yu wurus fabaat yónni toll ci xaalis mu wër yooyee yu wurus yi ci la am bi yaw yi di toog ñetti junni sees yi nga xamante ni ci xaalis lañ ko liggéeyee boroom xam-xam yi toog ci nit ñi door a wër boroom xam-xam yooyu kapp jinne yi door a wëraat nit ñi ñu kapp njanaaw yi kenn ku ne ñëw tiim Suleymaan firi sam laax ngir di dox diggante karamati xattu yadi fi xidmati almuayyadi wa kaana li bil abyadi allahumma lil karami
leen gaaw abonné ci seen chaîne bii di Tapha Production ndax Tapha Production si li leen neex rek lay yëngu jërë ngeen jëf.